jërë ngeen jëf Binta Camara faatu na mboolem yéen kay ñu xëyndool xëy di ñaawloo ko naqarloo ko tiisloo ni mu faatoo ubbi l'Observateur journal bi ne nañu Binta Camara xale bu jigéen la bu dëkkoon Tambacounda amoon ñaar fukki at ak ñett doonoon doom ci directeur général bu agence de développement local di Malal Camara moom Binta Camara moom la ñu fekk keroog ci néegi waajuram mu faatu amee gaañu-gaañu ci kanam gi l'Observateur wax nañu lu bari ci Binta Camara mooy kan fan la jànge bi mu amee baccalauréat ñëw Ndakaaru doon fi jànge ana lu taxoon mënu ñukku njàng mi delluwaat Tambacounda loolee lépp l'Observateur leeralal nañu ko ba ci photo Binta Camara sax mi ngi ci journal bi journal beneen bu xëy yéemu ci la xew ca Tambacounda moo di Les Échos nee nañu xale bu jigéen bi faatu mu di Binta Camara ca seen kër lañu ko fekk violé ko ba noppi faat ko doom la ci directeur général bu agence de développement local bi mbiri di xew nag fekku fa yaayam dafa fekkoon yaay ja tukki ma nga woon te réewum Chine enquête dina kay mel ne ku amee xol bu jeex ci li xew foo toll di seen baat ba mu ci xëyee révoltant doomi Malal Camara ju jigéen la ñu faat ca Tambacounda police scientifique jóge na Ndakaaru ma nga Tambacounda ngir enquête bi waaye suspect numéro 1 ci jamono ji enquête dina kay nee nañu mooy gardien ba woon ca kër ga ndax dañoo gis ne moom gardien bi dafa taq maniw la Sénégal moom xëy indi turu gardien bi ak photom tegal ñu nee nañu Malick Diop la tudd ñu koy woowee Eco bi mbiri xewee ci la ko garde corps yu papay xale bu jigéen bi jàpp jébbal ko yoon ma nga ñu tëyee ci garde à vue la Sénégal nañu li tax ñu gën koo joxar bi baaramu tuuma moom gardien bi moo di li ndaw si taq moom la taq la Tribune nañu ci diggante samedi ak dimanche deret bari woon na ci réew mi ci anam yu doy waar ca Tambacounda fa la ñu faate Binta Camara gannaaw ba ñu ko violé ba noppi ca Yëmbal Sud moom ñaari xale yu jigéen kenn ki ñaari at la am ka ca des ñeenti at ab dal moo daanu ci seen kaw ñu jaare ca faatu ca marché salañ ba ca Wakam ñu for fa néew bu jigéen bu tàmbali woon a yàqu ca Yaraax moom dañoo dox ba yem ci benn tànku nit réew mi quotidien nañu ci lu matul 48 heures gis nañu ci réew mi ñetti néew yoo xam ne seeni borom ci anam yu doy waar la ñu faatu mu di Binta Camara ma ñu violé faat ko ca Tambacounda seen nas ndaw suñu fekk mu faatu ca Wakam ak benn firdo bu ñu fekkit mu faatu ca ab néegam Vox Populi nañu loolee ma nga xewe ca Daara Jolof waa ji ci ñaar fukkeet ak juróom ca la tolloon yéenekaay bi tegal ñu ci ne ginnaaw Kumba Yadd tolloon ci fukkeet ak juróom-ñett ca Kees violé nañu Binta Camara bu nuppi faat ko ca Tambacounda Le Quotidien nañu weeru mai gi ñu nekk mooy weeru tàng jër ci jigéeni réew mi ne semaine gannaaw la xewoon ca Kees lu ne melit xew na ca Tamba lii xew ci réew mi fan yi yëpp mu di accident yu bari L'Observateur xëy na di ca wax ubbil yéenekaay bi journal bi nee nañu àjjuma ji ñu weesu nangoo nañu ci làmmiñu njiital département infrastructure ak transport terrestre ci kanamu ministre maître Oumar Youm mu ne ci diggante weeru janvier ak léegi téeméeri doomi aadama ak ñaar fukk faatu nañu ci l'accident lu ëpp ñaari téeméer ak juróom-benn fukk jële ci ay gaañu-gaañu L'Observateur nañu lu ëpp tuuru taxaw ci lu ko saafara jot na sëkk te leen rek mooy mën a tax ñu dakkal jëye yi am ci kaw tali bi moo di axe routier yi ci réew mi ñu sécuriser leen bu baax a baax ak ay moyens yu jaadu ak i jumtuwaay maanaam i équipement yi war ndax lii gën a yokk accident yi ci réew mi ñàkk kaaraange gu am ci kaw tali bi ci la bokk dëgg la takk dere ñoo sàlloo kaaraange gi ak saytu gi ci kaw tali bi waaye dañu caa wéet ku wéet xoolaat sa bopp Direct Info li muy xëy di laaj moo di président Macky Sall li mu bëgg ci réew mi ndax dina ko mën a matal li mu bëgg moo di Ndakaaru set sell organisé wu ba mel ne Kigali ga ca Rwanda yéenekaay bi nañu kii di gouverneur Sambou ba mu amee yéene ja bu ñu ko ca toppoon jàppale ko ca kon tey ji fu ñu tudd Kigali ci ceet tudd fa Ndakaaru Tambacounda fa la doore woon fa lay teerale ubbi L'Observateur M-Sec fanweeri at ak ñett la am ab ASP la bu dëkk ca Gurel Jaaje ga ca Tambacounda yéenekaay bi nañu samedi fukki fan ak benn ci weeru mai ba léegi ma nga ñu tëye ca kaso ba ndax moom ASP bi dafa sàcc xarum jàmbur rey ko fees ko yàpp ko ñu jàpp ko ci Sénégal chetttt mais yow sawaay yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable lu xew mais damay lire ay information waaw xoolal boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel duggal ci www.senegal7.com ay information yu wóor man de maa ngi application Sénégal 7 lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng bi te nag application Sénégal 7 am ko yomb na da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew te nag dara du la ci umpu sport culture politique société lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7. man Ndoye Bane chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo di ca seetaan sport di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew. Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.